Salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax. Voilà, donc ñëwaat nañ pour une nouvelle vidéo. Tey on va parler de li nga xamante ni moom lañu commencé woon muy thème bi passé ñu doon wax ci li nga xamante ni mooy les stable coins. Alors tey on est si li nga xam ne mooy suñu troisième vidéo ci thème bi ñoon développé la dernière fois muy les stable coins. Alors n'oubliez pas ngeen abonné, activer notification yi, partager aussi li nga xamante ni mooy chaîne bi pour ngeen mën ñu doole ñi gën a mën a am force pour mën a tourner vidéo. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmm ci loolu. Alors les stable coins comme ni ngeen ko xamee c'est des outils très polyvalents et très puissants donc képp koo xamante ni investisseur nga wala nga nekk trader wala nga nekk képp ku yëngu ci wàllum crypto monnaie mën nga koo utiliser donc moom ñoom loolu mooy seen force bu gën a am solo. Donc tey on va étaler li nga xamante ni mooy tous leurs atouts wala boog leur avantage maanaam njëriñ bi nga xam ne amal nañ ko ci crypto monnaie tey loolu la ñuy waxtaanee ci. Alors tey on va parler de li nga xamante ni mooy les avantages des stable coins. Alors avantage bi ci njëkk bokk na ci li ñu naan les stable coins peuvent être utilisés pour les paiements au quotidien. Alors loolu boo la ko déggee mu nekk stable coin ñu ñëpp xam nañ ne les crypto monnaies c'est des monnaies très volatile maanaam li muy yéeg ak li muy wàcc dafa bari. Donc si vidéo bu njëkk bi expliqué woon naa par exemple bu nekkoon dafa am benn jaaykat buy jaay par exemple café nga ñëw ba nga jënd ci moom café par exemple kaas bu fukki wala kaas bu 100 francs mën ngaa jënd ki mën na la ko jaay ci instant bi yow nga fay ko par bitcoin par exemple fay ko avant mu lay jox café gi rek fekk bitcoin bi wàcc na léegi moom mën naa perte ci loolu noonu. Comme noonu aussi mën nga ko envoyé fekk bitcoin bi yéeg na nga envoyé ko avant mu kaa jot fekk bitcoin bi yéeg na mën nga ko envoyé fukki dërëm fekk moom 100 francs lay doon ci moom. Loolu aussi day nekk benn problème boo xamante ni day posé wu. Alors bépp entreprise wala boog particulier boo xamante ni ñoom li tax ñuy gën a apprécier li tax ñuy gën a bëgg stable coin mooy li muy garder am prix li muy du yéeg du wàcc. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ni ñu bari dañ koy apprécier ci li nga xamante ni mooy ci stable coin. Crypto monnaie ñun ñëpp xam nañ li muy yéeg ak li ñuy wàcc dafa bari donc budul stable coin yeneen yi le plus souvent gars yi duñ ko nangoo jël booy jënd dara duñ ko nangoo jël parce que volatilité bi li muy yéeg ak li ñuy wàcc dafa bari dañoo duñ nangoo jël boobu risque. Donc moo tax stable coin bu ñëwee day andi li nga xamante ni mooy confiance. Stable coin ñun ñëpp xam nañ ne moom dafa am une forte capitalisation mooy capitalisation boursière mooy defe naa ne expliqué woon naa ko la dernière fois. Dafa am aussi benn historique de maintien de valeur mooy li ma doon wax sànq moom ba mu ñëwee ba léegi un stable coin égal à $1 noonu lañ ko liggéeyee. Am na sax yoo xam ne comme ni ma ko expliqué woon sànq dañ ko indexé ci or am na yoo xam ne ci euro am na yoo xam ne ci yen ça dépend ci stable coin bi nga xam ne moo nga choisir mais bépp stable coin boo jël. xamal ne li ñu ko indexé mu ñoom ñaar ñooy tolloo prix. Stable coin mën nga ko utiliser au quotidien mën nga si jënd mën nga si jaay parce que am na confiance boo xamante ni instauré nañ ko ci diggante bi. Alors beneen bi si topp mu nekk deuxième avantage mooy li ñu naan les stable coins ont l'avantage d'être basés sur la blockchain. Donc ñun ñëpp xam nañ ne crypto monnaie confiance bi mu am lépp li tax mu am ko mooy la transparence bi nga xamante ni moo ci la blockchain. Par exemple kenn mënut a def benn falsification kenn mënut a def benn njuuj njaaj kenn mënut a def dara léppay leer. Donc moom aussi stable coin foofu tamit dafa nekk li nga xamante ni moom it comme moom ci biir crypto monnaie la nekk forcément dañ koy basé si li nga xamante ni mooy la blockchain. Képp koo xamante ni am nga portefeuille en crypto monnaie mooy fi ñuy garder crypto monnaie yi donc mën ngaa jot li nga xamante ni mooy say stable coin. Donc portefeuille boobu boo amee portefeuille boo xam ne compatible na par rapport ak yow stable coin bi nga xamante ni moom ko soxla te portefeuille jafewul a créer ay quelques secondes ngay créer sa portefeuille ñu envoyé sa crypto monnaie. Donc lépp li nga xamante ni mooy les double dépenses bi nga xamante ni parfois am na ci le monde fiat moom amul ci stable coin amul loo xam ne loxo moo koy bind donc lépp ci blockchain la. mun fay def transaction boo xam ne normal maanaam envoyé xaalis par naan non damaa juum fii damaa def lii damaa def laa loolu aussi c'est quasi nul. Si loolu aussi da koy may li nga xamante ni mooy doole. Donc qualité yooyu yëpp nga xamante ni lim naa ko fi mooy li nga xamante ni mooy stable coin kenn mën na see def njuuj njaaj def ay double dépense ay double transaction ay yëpp lu jëm ci loolu ak aussi facilité bi nga xamante ni am na ko si boo bëggee envoyé ak boo bëggee jot xaalis te mu am transparence si biir blockchain kenn mën see def njuuj njaaj loolu aussi day may li nga xamante ni mooy les stable coin un incroyable polyvalent. Donc moom c'est excellent dafa polyvalent ci lu bare parce que lépp côté yëpp la nga koy mën a utiliser en toute simplicité. Ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat
ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëm ci loolu. mooy biñ naan les traders et les investisseurs peuvent utiliser les stablecoins pour couvrir leur portefeuille. Stablecoin moom dalay permettre nga réduire li nga xamante ni mooy les risques global. Voilà, donc comme marché crypto monnaie day yéeg ak day wàcc lu bari donc stablecoin nga dafa stable prime du yéeg du wàcc moom dalay permettre nga réduire li nga xamante ni mooy say risque global bien sûr parce que bu nekkee da ngaa def say crypto monnaie yëpp nga def ko li nga xamante ni mooy bitcoin wala boog les altcoin nga bàyyi foofu noonu donc moom bu prix wàccee mu naan sa crypto monnaie yëpp day wàcc bu yéeg aussi sa crypto monnaie yëpp day yéeg donc loolu aussi risque la donc moom dalay permettre nga génn si li nga xamante ni mooy nga protéger li nga xamante ni mooy sa portefeuille ba nga xamante ni dina wàññi li nga xamante ni mooy say fluctuation maanaam yéeg beeg wàcc bi nga xamante crypto monnaie da koy am aussi également vendre vos crypto monnaie contre des stablecoins voilà mën ngaa jaay bu marché bi commencé wàcc mën ngaa jaay say crypto monnaie yëpp nga def ko ay stablecoin nga jëndal crypto monnaie yi nga xamante ne nii da nga ko bëgg nga marché wàccee crypto monnaie yooyu yëpp day wàcc donc mën nga koo jëndaat ci prix boo xamante ni moo gën a yomb moom lañ naan vendre à découvert voilà donc stablecoin yi da lay permettre aussi bu nekkoon da nga am ay position sur le marché mën ngaa génn ci position yooyu yëpp nga transformer say crypto monnaie yi nga xam ne ko defoon ci position yooyu nga def ko li nga xamante ni mooy ay stablecoin sa xaalis da nga koy garder ci li nga xamante ni mooy la blockchain doo ko dégg benn banque te aussi c'est beaucoup plus transparent c'est beaucoup plus sûr voilà en tout cas ci ko gàttal boo leen mais ci avantage yi nga xamante ni mooy les stablecoins da lay permettre doo perdre xaalis parce que bu marché bi wàccee fekk na yow yaa ngi say stablecoins da lay permettre aussi ngay génn ci ay positions yoo xamante ni c'est des positions dangereuses donc da lay permettre lu bari loo xamante ni da lay permettre aussi nga am accessibilité si li nga xamante ni mooy la blockchain ak lépp li nga xamante ni dafa lamboo ci crypto monnaie mais de façon très sûre et très certaine donc voilà il va falloir penser aussi ngeen xalaat ne les stablecoins ci crypto monnaie la bokk parce que le plus souvent da ngay gis gars yi naan la jëndal crypto monnaie bii jëndal crypto monnaie bi tey duñu expliquer li nga xamante ni mooy la fluctuation du marché maanaam ni muy yéegee ak ni mu wàccee donc képp koo xamante ni yaa ngi si monde crypto monnaie il va falloir nga boole li nga xamante ni mooy les stablecoins ci say investissement. C'est vraiment très merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné goo leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto monnaie